Pierre pour la laine dans l'oeil. Salam alaykum may nuyu mbok RTV di ciar kep ku ñi sétane di wax ne man Djibi Bey la tuddu prestige couture nek parcel fi unité 10 en face unité 9 di wo gaay ben défilé de mode bu ñi def mairie foyer dembadia ci wo suñu client yépp. Wow, di len wax ne nak di len fa gis lu yeme di wo ñep gaay ep nañ ñew sétane bu teer yalla la yalla teral